Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Su ngeen ma dégloo ma woy sama sëriñ sama mag sëriñ Ousseynou Donoy sëñ Fallu Diwaani. Su ngeen ma dégloo ma woy sama sëriñ sama mag sëriñ Ousseynou Donoy sëñ Fallu Diwaani. réew mépp xam woya fam gam yor ta yaatu lewet rafet jikkoom ga ca moom jaaxal na soodaani. jomam jure jëmu yor ak fulla jaag gore ga moo doonu xam-xam bu rëy ba baay ba daa ñaane. Ousseynou maamam ja xam-xamam ba jox na ko waaye taxul nag mu xeeb nawleem ye diwaani. sëñ Fallu bis ba mu làqoo xole yi yépp gëlëm ku nekk naan ku fi deeti Fallu Diwaani. yaa jóg taxaw yenu yeen bay waaxu rekk di wëy won leen ne yaa di sa baay bu am bari Diwaani. nawley sa baay ya diraam nawley sa baay ya diraam te yees lu waat si ci yow ngay nangu njébbal ya toog di may ña daa ñaani. sas wa sëriñ Fallu daan bàyyi nag ci kër sëriñam bàyyi nga ko ba mokk bàyyi saw sas fa Diwaani. sëriñ Ousseynou laa biir nga am sutura taaru nga teg ca yewen taam nga kollale yaay sëriifu Diwaani. laa biir nga am sutura taaru nga teg ca yewen te am nga kollale yaay sëriifu Diwaani. la Seex Ousseynou sa maam daa def di toggi ndogu yébbal ko ab sëriñam ngir sàkku ridwaani. am nga ndigal la ci sab sëriñ te jëf nga koy it yàlla nga koy gën a maan bam law ci soodaani. am nga ngërëm ci sa baay yépp ak sa taalube yi te soo gëmul na nga laaj soldaaru Diwaani. bon mu xamal la sëriñ Ousseynou nag ci lu wér di fonk gim fonki baayam fii ba Diwaani. waajal ndog yi kër Baay Ousseynou waaw barke sëñ bi teewe ko ay ati lu dongo yi mën ren yàlla dañ ko mën la ko ëpp déwén lu fekkee lépp taxal Baay Ousseynou yàgg fi lool teewee bàjjen néeg yëpp lu xew nga teew ba ci sax salaatu idaani. jëmm yi jokk ci moom ku bàyyi koo fi ba dem mu andi ci lañu rob ngir fonku cosaani. Falloo di baayam te moo daan jublu ci la di xaar njaboot gi ak ku ko sopp fii ba Diwaani. sëriñ Ousseynou fonk na gàmmu ga baay bu baax ba daan taxawal lu ma sa doon benn tey ji mi ngi fi doon saani. laajal ma waa jàmm gën laajal ma waa jàmm gën bu bis ba dee jege si lay set setal ngir na saafat minal imaani.
laajal ma waa jàmm gën bu bis ba dee jege si ay set setal ngir na saafat min na imaani lu bis ba xat-xat mu def guddi ci Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall cey magi sëñ Moodu moo ka nekk ndaanaani lu bis ba xat-xat mu def guddi ci Cheikh Ibra Fall cey magi sëñ Moodu moo ka nekk ndaanaani suba setee nag di gàmmu alxuraan ja di dox ak xasidaay mbër ma daan soo daan wa bi daani sëriñ Wasaynu loo bernde foog ne doyul Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.